أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. yéen mbokk yi kon ñu ñëwaat ak yéen ci seen ñetteelu xaaj ci xasiidab Sëriñ Tuuba bi mu tuddee Matlabul Fawzayni tey kon war a nekk ñetteelu xaaj tey nag tolloog 20 août 2023 ñetti fan ci weeru safar. ñaari xaaj yi yépp ñu nekkoon ci tarjumaan ji ak leeral téere bi lim làmboo nekk projet de société waaye nekk ñaanukaay nekk muslaay ak yeneen kon tey ñu tàmbali bayit yi. alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. alhamdu mbooleem xeeti cant yi ñeent lillahi aji saxla ñeel yàlla alkarimi kadi aji tedd lu ma koy sant zilminan kay boroom xéwal ya lu ma koy sant ala ishtighali ci samak soxlawoo ci samak yittewoo bi furudin ci ay farata wa sunan ak i sunna. kon daal maa ngi sant yàlla mu baax mi yàlla mu tedd mi nga xam ne mooy boroom xéwal yi leen rek laa koy sant muy ëmma benn yitte lu dul yi suñ boroom farataal ci man ma nekk ci képp li nga xam ne mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma nekk ci kon loolu laay sante sunu boroom. kon da ngay xam ne kon bi mu ñëwee ci dëkk bi di ko sanc li mi sant su boroom mooy mu nekk foo xam ne nii dana fi mën a tënkoo ci faratay sunu boroom yi ak sunnay sunu boroom yi. baat bi mu jëfandikoo nag muy alkarim mat naa taxaw alkarim aji baax ji aji tedd ji baat boobu lan la làmboo. imaamul Ghazali day wax ne alkarim huwa allazi iza qadara afa wa iza waada wafa. ki nga xam ne dalay man ba pare baal la lum la dig def ko wa iza ata zaada ala muntaha raja. bu la joxee dana la jox lu kawe sa njort wala yu baali kam ata wali man ata. du faale ñaata la jox ak kan la ko jox waaye moom jox na la rek. wa in rufiat xaajatun ila gayrihi la yarda. bu ñu sàkkoo aajo ci keneen ku dul moom du ko gërëmloo moom day bëgg képp ku am aajo rek nga ñaan ko. wa iza jufiya ataba wa mastaqsa. boo ko bécci ngelee nag daal di koy bàyyi ne le bañ koo ñaan aajo moom dalay yedd. wala yadiu man laaza bihi waltaja. képp ku wéeru ci moom làqu ci moom doo sànku. wa yughnihi anil wasail wa shufaa. boo wéeroo ci moom mu dox sa digganteeg ku lay wutal intervention ndax kuy wut intervention ci moom nga jëm. fa man ijtamaa lahu jamihu dalika laa bi takalluf fa huwa alkarimul mutlaq wa dalika lillahi subhanahu wa taala faqat. melo yi ma wax yépp kum daje ci yow nga xam ne du loo sàkku du ab coono ci yow am gi nga ko am kii la ñu tudde alkarim. koo xam ne ni dalay man ba pare baal la bu la digee lam la dig mu def ko bu lay jox la lu kawe sa njort du xool kan la jox ak ñaata la jox te képp ku laaj aajo ku dul moom du ko gërëm te boo ko bañee laaj aajo mu yedd la képp ku wéeru ci moom doo sànk doy na wéeruwaay. kii mooy alkarim kooku la Sëñ Tuubaa di ñaan.
kon bi mu njëkkee ñëw ci dëkk bi lim sant suñu borom mooy mu mën a tënku def yitteem yépp ci faratay suñu borom yi ak tënku ci sunnay suñu borom. kon loolu ab tegtal la ne képp ku nekk ci dëkkam bii la ko ñoroon na la ñor nga tënku ci farata ak sunna. loolu nag yaatu na lool, lépp looy def nga dëppale kook farata dëppale kook sunna. loolu tax mu ne alhamdu mbooleem xeeti cant yi ñeent lillahi aji saxla ñeel yàlla alkarim yàlla may aji tedd zilminan kay borom xéwal ya lu ma koy sant ala ishtighali ci sama soxlawoo sama yittewoo bi furudin ci ay farata wa sunan ak i sunna. waaw lu tax ma koy sant shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani. shakartuhu maa ngi sant sama borom moomu li annahu ngir naka moom xat saaxani màng na ma li watanin ñeel ab dëkk bihi ca dëkk ba nafa la dàqe maa lépp loo xam ne aqani gàllankoor na ma. maa ngi sant suñ borom mi nga xam ne moo ma yóbbu. saaxa baat la boo xam ne nii màng lay firi mooy li ngay wommat da ngay topp ci ginnaawam jiital ko. ci lañ jële baatu as-saa'iq bi firi ab chauffeur ndax da ngay nekk ci ginnaaw baar bi. kon moom dëkk bi andiwu fi boppam suñ borom ci boppam moo ko fi andi. dëkk bi yàgg na koo wër suñ borom tegtal ko leer gi mu koy wër ba agsi fii mu xamal ne ko fii mooy dëkk bi ma la dig, dëkk bi ma la wutal. kon ab dëkk ma moom rek lañ gis fu sëñ Tuubaa naan sama Tuubaa. kon ab dëkkam la moo ko moom. zahir si tamit wane na ko ndax titre foncier la. lu bari luñ sañ a def faneen sañ koo def ci dëkkam bi kon ab dëkkam la bu ko suñ borom wutal boo xam ne wutalu ko boppam. loolu tax mu ne maa ngi sant sama borom mi ma indi ci dëkk bii di Tuubaa bi nga xam ne bi ma fi indee lépp lu may gàllankoor rek dàq na ko. kon ñun war nañoo dox ci jëm ci dëkk bi ku fi dugg rek gàllankoor boo amoon mu deñ. boo doon dox ci yoonu yàlla boo àggee ci dëgg bi gàllankoor yi dañ. ci wàllu économique lu mu mën di doon gàllankoor bi dañ. ndax sëñ Modou Moustapha am na ko mas a wax ne ko sëñ Tuubaa de bi mu ñuy yebal pour ñu sanc yi dëkk dana leen bu ngeen jëmee ci dëkk ba na ngeen fexe ba dëkk ba ku fa ñëw lépp lu muy soxla ci wàllu diine mu am ko fa waaye lépp lu muy soxla ci wàllu addunaam bu mu ko jiggaani fenn. te loolu sëñ Tuubaa tegtal nañu ko ba mu nekkee njaareem ca Buqatul Mubaaraka mën nañ ne ci statistique yi lu ëpp 50% ca la waa njaareem daa jëfandikoo lépp ci Buqatul Mubaaraka lañ ko doon liggéey muy ci wàllu menuiserie wàllu ràbb wàllu dund wàllu lu mu mën di doon lépp sëñ Tuubaa fexe woon na ba def li ñu naan autosuffisance autonomie defoon na ko. kon tegtal na yoon wi loo xam ne nii économie si léegi lañ koy doog di wane. nga xam ne lépp boo nekkee ci dëkk lépp li ñu war a soxla bu ko jëggaani fexeel ba mu am foofa te bu mu nekk lu ñu jëggaani. kon loolu modèle la boo xam ne nii Serigne Touba teel na ko wane. loolu tax muy sant suñu borom ci dëkk boo xam ne bi mu fi duggee lépp lu koy gàllankoor sur tous les plans moo xam ci wàllu baatin la wàllu dundug àdduna gi la lépp dàqal na ko. kon képp kuy sanc dëkk moom da nga koo war a sanc ci critères yii mu wax moom sëriñ bi. loolu nag lay sant suñ borom bi mu ko indee ci dëkk bii nga xam ne moo ko wutal muy dëkk boppam moomale ko waaye nag lépp li koy gàllankoor lu mu mën di doon da ko dàqal. wa qaadanii ilayhi bi taxalli min bahdi ma hazaba bi taxalli waaye danin wa qaadanii womat na ma ilayhi jëm ci dëkk bii di Tuubaa bi taxalli ci ak takkaayal min bahdi ma hazaba ci ginnaaw ba mu sellalee bi taxalli ci ak rékki. loolu ñaari baat la yoo xam ne nii tasawuf da koy jëfandikoo. taxalli mooy takkaayal mooy nga duy bu doonoon ndab nga duy ko ba mu fees waaye nee na jékku-jékku duy ma ba mu fees waaye nag daa jiital li ñu naan taxalli li ñu naan taxliya mooy rékki ndab lu taq da nga koy raxas ba mu set wicci nga doog di ca defu ñam ngir ñu mën koo jëfandikoo. kon sëriñ bi nee na ma bi ma indee ci dëkk bii nga xam ne lépp li ma gàllankoor ci la ko dàqe
dama raxas ba ma set wicc mu duy ma ba ma fees dell ci li ñu ñëpp di soxla mbindee fi li ñu soxla lépp ci lu baax ak lu mën di doon mu duy ma ko ba ma fees dell. moo tax moom sëriñ bi tamit nii la doon yare aw nitam ñi daa ñëw ci moom ñëpp da leen raxas bañ set wicc mu duy leen ban fees dell yabal leen ci ay barab ñoomit ñu gor ko def ni mu def. kon moo njëkk a wane yoonu décentralisation ñëpp mu yabal leen ci dëkk boo xam ne dara nekku fa ñu dundal ko gor ko def fay néeg dëkkal fa ay nit di fa bay wut fa ay liggéeyukaay samp fa diine waaye lépp liñ soxla ci wàllu àdduna mu ne fa moom mu nekk poste central bi nga xam ne ci moom la ñuy jokk. kon loolu mooy décentralisation bi ñu woote tey fexe ba lépp génn biir dëkk bi dem ci yeneen ngir nit ñi dafa mën a jariñ. kon nag dëkk bi mu ko fi andee da koo defal li ñu naan taxliya rékki ko raxas ko ba mu set wicci ci lépp luy sikk waaye nag duy ko ba mu fees dell ba lépp li doomu aadama war a jariñu ci wàllu diineem ak wàllu àdduna mu fekk ko ci moom. kon nañ xam ne dëkk bi ku fi ñëw war ngaa yittewoo nag ñu teg la ci yoon woo xam ne ni lépp luy sikk bu la mën a gàllankoor day deñ lépp luy leer wala luy baax ñu duy la ko ba mu fees dell. ndax dëkk bi moom boo fi ñëwee moom suñ boroom defal na fi Sëriñ Tuubaa lépp luy gàllankoor nit bu melee na Sëriñ Tuubaa bëgg nga mel ko ci dëkk bi loolu moom gàllankoor boobu du la gàllankoor. kon loolu lay sant suñu boroom ne ko maa ngi lay sant ci dëkk bii nga ma indi nga xam ne lépp lu ma gàllankoor dàq nga ko waaye nag bi nga ma fi indee danga ma raxas ba ma set wicc nga duy ma ba ma fees dell ci lépp luy njariñ ak lépp luy baax ak lépp luy leer. yëmut ak man foofu de andiwuma ci dëkk bi rek bàyyi ma de wa jarrani fiihi ilal ulumi wal fawzi bil amali bil maalumi waaye wa jarrani bijj na ma fiihi jëm ci moom ilal ulumi jëm ci xam-xam ya wal fawzi ak texe bil amali ci jëfe bil maalumi ca la ñu xam la. dëkk bi tam bi ma fi indee dama yóbbu ci may yittewoo xam-xam ak jëfe xam-xam te xam-xam weesul jàngale alxuraan ak jàngale xam-xamu diine ak lépp lu am njariñ loolu la fi sëñ bi nekke woon. loolu tamit moom la bëgg ku ko fi nekke moom la bëgg ku ko fi nekke ndax daana wax ne sama cadde mooy ñàkk ga ma ñàkk a toog sama dëkk ba di jàngale di jàng ak a jàngale waaye nag suñ boroom xamal ne ma ne képp ku ma nekkal ca sama dëkk ba ci lii ma bëgg muy jàng ak a jàngale ma nekk ci sa jiba mooy poos lépp loo bëgg fekk ko ca Sëñ Tuubaa ne ku nekk sa jiba la gën a néew ca la nga fay fekk mooy alal lépp loo yittewoo rek ci lu mu mën di doon danga ko ca fekk lam ca teg mooy nga wuuteeg naaru gànnaar yi nga xam ne lépp luñ bëgg danañ tuñ di ko wuti te bala ñu koo am sonn kenn ku ne rek na nga ko natt sa bopp ñi nga xam ne dañoo nekk ci jàng ak jàngale raxuñ ci dara yàlla rek tax ngir liggéeyal sëriñ bi lii mu wax dañ ko gis te moom wane na ne dëkk bii bi mu fi ñëwee loolu rek moo nekkoon yitteem soxlawu lu dul farata ak sunna ak xam-xam ak jëfe la mu xam. summa salaatu bi salaamin tabia ala allazi qasdiya an attabia summa salaatu topp julli bi salaamin ànd ak sëlmal tabia boo xam dana ko topp julli goo xam sëlmal moo cay topp ala allazi yàlla nekk ca yonante ba nga xam ne xasdiya sama objectif sama jublu an attabia mooy ma topp sunnaam ginnaaw bi ma sante yàlla ci lii mu ma defal andi ma ci dëkk bii nga xam ne lépp lu fi gàllankoor doomu aadama ci mu am lam bëgg dàq na ko mu raxas ma fi ba ma set wicc takkaayal ma ak lépp lu baax ma fi yittewoo xam-xam ak jëfe la ma xam te loolu képp ku fi dikk rek lii nga war a yittewoo ginnaaw bi ma ko sante ci loolu nag
maa ngi julli ci yonante bi nga xam ne sama objectif du lenn lu dul topp sunnaam si kon dëkkub topp sunna la halal lazi man bi muraadi iqtada fi sirri wal jahri yakunu muqtada am na mbind yoo xam dañ naan halal lazi man bi maraadi iqtada ñaar yëpp mën naa ne halal lazi ca yonante ba nga xam ne kon julli googu ak sëlmal bi maa ngi ñaan ba tey mu nekk ci halal lazi ca yonante ba nga xam ne man koo xam ne iqtada roy na bi maraadihi ca yoonam wa wala nga ne man koo xam ne iqtada roy na bi muraadihi ca la mu bëgg fi sirri ci lu nëbbu wal jahri ak lu feeñ yakunu dana nekk muqtada di ku ñu roy maa ngi julli di sëlmal te ba tey ci yonante bi nga xam ne lam bëgg ku ko roy ci lu nëbbu ak lu feeñ moo xam nga nekk ci biir nit ñi wala nga nekk ci biti nit ñi faaw yow dañu lay roy faaw dañ lay roy yonante bi moom dees koy roy ndax moom la ñu royloo moo tax sëñ Saaliwu daa faral di wax ne kenn mënta mel ne moom loolu waxi saytaane la fexeel ba di ko roy da nga ca rawee say maas raw say maas mooy say maas mujj di la roy yow kon yonante bi mooy ki nga xam ne lam bëgg wala yoonam wa képp ku ko roy ci lu nëbb ak ci lu feeñ mu sell ngir jëm yàlla faawu yow da ngay nekk ku ñu roy kooku mooy kan huwa alladi haajara lil madina bi amri rabbihi fasaana diina huwa moom yonente bi alladi mooy ka nga xam ne haajara gàddaay na lil madina jëm madinatul munawwara bi amri rabbihi ci ndigalul boroomam fasaana mu ñoŋal diina hoo diineem mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moo gàddaay dem madinal munawwara ci ndigalu boroomam lu taxoon ngir mu ñoŋal diineem ngir mu rawale diineem ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko doon xor ñoñal Màkka mu jóge fa mu digal ko mu dem Madinatu Munawwara sëriñ bi tamit moom rek loolu la roy ngir ñoŋal woote bii nga xam ne moom la ko yonent sallallahu alayhi wasallam jox ndigal mu woote ko ngir beesal diineem kon dafa gàddaayoon ngir jëm yàlla ngir ñoŋal diine waaye gàddaayutoon ngir àdduna kon ku gis Tuubaa ba mu fi ñëwu fi ngir àdduna ñëwu fi ngir dabu ay intérêt waaye dafay ñëw ngir ñoŋal diine moo tax Omar ibnul Xattaab ma ngay nettali ne addis boo xam ne mi ngi jóge ci yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne al amalu bin niyati wa innama li kulli mri'in ma nawa fa man kaanat hijratuhu ila llahi wa rasulihi fa hijratuhu ila llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa man kaanat hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atan yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi ndax amoon na ñoo xam ba ñu gàddaay seen soxna moo gàddaay ñu ànd ak moom kon àddunaa taxoon ca la yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nag gàddaay gii jëf la jëf nag yéene ja rek la ñu fay képp koo xam da ngaa gàddaay ngir yàllaa ko yonentam la nga gàddaay loolu nga fay fekk te loolu lañ lay fay képp ku gàddaay ngir àdduna wala soxna soo takk loola lañ lay fay loola nga fay fekk kon sëriñ bi dafa roy yonent sallallahu alayhi wasallam moom am ndigalul ñëw fii ci dëkk bi muy ab dëkkam kooku mooy kan wasilati li maliki rafi'i muhammadin xayril wara shafi'i yonente boobu wasilati mooy sama sëriñ wasila mooy fi ngay jaar ba àgg ci mbir muhammadin li wasilati sama kerkeraan sama sëriñ li maliki ñeel sama borom mi ma moom arrafihi yonente ba de aji yëkkati ko daraja num tudd muhammad xayril wara ngën ji mbindee fi ashafii kay aji ramm
yonente boobu gàddaayoon Madina ci ndigalul boroomam mooy sama sëriñ ndax am na bayit bu muy waxee ne képp ku am xel leer na la ne yonente bi mooy sama sëriñ yonente boobu nag mooy ngën ji mbindeef yi te mooy aji ràmm ji ràmm buñ ko waxee nag mooy nga dox diggante nit ak nit ngir bijjil ko njariñ wala jiñal ko lor ràmm nag ñaari xeet la am na ràmm goo xam ne ni suñ boroom moo ko saxal ci alxuraan yonent sallallahu alayhi wasallam saxal ko ñi nga xam ne dañoo am tawxiid am lixlaas ndax Abu Hurayra radiyallahu anhu mas naa laaj yonent bi ne ko ñan ci nit ñi ñooy ñi gën a texe ñi nga xam ne yeeyoo nañ sa ràmm mu ne ko ku wax laa ilaha illallah tam sell ci sab xol waaye nag ràmm gi am na ñetti charte bu njëkk bi mooy suñ boroom gërëm kii ràmm charte ñaareel bi mu gërëm ki ñi ràmm charte ñetteel bi suñ boroom digal kii ràmm mu ràmm moo tax suñ boroom naan wa kam min malakin fi samawati laa tugni shafaatuhum shay'an illa min ba'di an yaadana allahu liman yashaa'u yarde bari aana ay malaaka yu nekk ci asamaan yoo xam ne seen ràmm du jariñ dara lu dul bu ko yàlla digalee gërëm ko am na fu mu gën a leere man zal lazi yashfa'u indahu illa bi izni ana kan moo mën a ràmm fa yàlla lu dul koo digle laneen li koy gën a leeral mooy yawma idin la tanfa'u shafaa'atu illa man azina lahu rrahmanu wa radiya lahu qawla booba la bis de ràmm du fa jariñ lu dul ku suñu boroom digal gërëm ko baneen bi mooy wala yashfa'una illa liman irtadi duñu ràmm ku dul ku yàlla gërëm kon ci ñetti charte yii ci la ràmm di amee waaye nag suñ boroom dana digal ku ko soob ci jaamam yu baax yi nag ñu ràmm googu nag yonante bi dana ko def kudul yonante bi dana ko def ci gaa yu baax yeeg ñi shahid ak ñoom ñëpp mooy lu mel ne koo xam ne nii ku gëm la mooy ñu tàbbal ko sawara nga ràmm ko ba mu génn sawara dugg àjjana loolu ku dul yonente bi mën na ko xaajum ñaareel bi mooy ràmm gi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko jagoo te mooy ràmm mi gën a màgg mu ñu koy wax ash-shafaatul uzma nga xam ne yowmal xiyaama lay doon mi nga xam ne nit ñëpp dañoo jàq ñu sàkku ci yonente sallallahu alayhi wasallam mu ràmm leen ca suñ borom ngir mu noppal leen ci taxawaay bu metti bi ñu dem ci Aadama dem ci Nuux dem ci Ibrahim dem ci Muusa dem ci Isa kenn du ci ràmm lu dul bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee mu ñëw bëgg a julli suñ borom ne ko jëru ko laajal ñu jox la loolu mooy ràmm mi gën a màgg lii lañ wax al maqaamul mahmud ndax ñu njëkk ñaak ñu mujj ñi lépp dañ ko ci sant bokk na ci ràmm gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ko jagoo ci waa àjjana nga xam ne day yokku seeni daraja ca àjjana am na ñu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam jagoo kon ràmm yi xeet yi bari na kon wan rek la ràmm lu sax la ci alxuraan lu sax la ci sunna loolu sëñ bi melal yonent sallallahu alayhi wasallam ne sama sëriñ boobu nga xam ne mooy ki yëkkati ko daraja moo gën ci mbindeef yi te mooy ki nga xam ne mooy ràmm wa alihi ak waa këram wa sahbihi ak i sahabaam
annu joomi ñadi bidiw alqaahirin nufuusi ñadi way not bakkan ya war rajiimi ak saytaane kadi guñ dàq yërmande yàlla. kon julli gi tamit maa ngi ciy boole waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waa kër yonent bi nag buñ ko waxee mooy képp koo xam ne bokk ngaa yonent sallallahu alayhi wasallam ci wàllu deret te gëmmoon ko ci banu Hashim. waaye nag bu dee ci wàllu ñaan sax dañ naan képp ku ragal yàlla yaa ngi ci biir ndax moom yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne woon sama ñoñ mooy képp ku ragal yàlla. mooy li Serigne Touba daa faral di wax rek kenn ku ne la nga baax le laa bokk ak yow. wa sahbihi ak i saxaabaam. saxaaba mooy képp koo xam jamonante nga ak yonent sallallahu alayhi wasallam te gëmoon ko moo xam gis nga ko wala gisoo ko moo xam gone nga wala ndaw nga. ñooñu nag ay bidiw lañu woon ñoom saxaaba yooyu képp ku roy ci ñoom gindiku. loolu tax yonent sallallahu alayhi wasallam doon wax ne asxaabi kan nujuum samay saxaaba ñi ngi mel nay bidiw bi ayhi muqtadaytum ihtadaytum ku ngeen roy ci ñoom rek gindiku. loolu tamit sëriñ bi daana ko wax mag ñi jamono yee ñi lakk seeni kër di leen teg ay mettit yu bari di taal seeni kër di leen def lu ne buñ ñëwee mu leen di defal naan leen saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine. ginnaaw sëriñ bi moom mooy mu jaddit bi te wax na ne dond na yonent sallallahu alayhi wasallam ci zahir ak ci baatin kon ña ànd ak moom ñenn rek lañu war a teg seen bët muy saxaaba yi. loolu tax mu leen daa faral di wax naan saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine te moom tamit na saxaaba yi jàppe woon yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ànd ak moom rek noonu rek lañ ko jàppoon ginnaaw bañ xamee ne dond na yonent sallallahu alayhi wasallam ci zahir ak ci baatin. kon naka noonu tamit sëriñ bi njàngale mi mu njàngale nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko digal ngir mu beesalaat diine yar na ñoo xam ne nii tamit buñ royee ci ñoom danañ gindiku. saaba yooyu nag dañoo notoon seeni bakkan not saytaane. hada wa inni al yawma ya wahaabu gayraka fi daarayni la ahaabu. ci loolu sax ci sëñ Mbàkke Buso doon na melal ñi àndoon ak sëriñ bi banaan huwal gawsu wal miryaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naimu. ci nim leen doon yare rek nim dëppook saxaaba yi mu ne sëriñ bi mooy ki nga xam ne moo ñuy xetli mooy ki nga xam ne yar na suñuy yaram bam mooy nipp ba àttan lu ne waaye yar na suñuy xol bam sell ci bépp ayib ab benn sikk. sëriñ bi teg ci ne hada ba lii weesoo bi ma tuddee yàlla sant ko julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam nag hada ba lii weesoo wa inni te naka man al yawma tey yaa wahaaba yow yàlla mi mayaakoon xayraka kudul yow fi daare ni ci àdduna ak àllaaxira laa ahaaba duma ko tey duma ko ragal. suñ borom daal na nga xam ne nag ñëw naa ci dëkk bi sanc ko waaye na la leer ne kudul yow ragaluma ko adduna ak àllaaxira. lii nag kenn ku ne war na koo roy sëriñ bi bul ragal kudul yàlla xam ne lor ak njariñ du jóge ci kudul yàlla. te loolu nag waxu ko yem ca waaye wane na ko lu ne xupp nañ ko yóbbu nañ ko Gabon juróom-ñetti at yu manqué foo xam ne ni climat ba baaxul ci moom day dëkk taw xeetu lor bu ne ñu def ko waaye mësta génn ca lam gëmoon ak colom mësta soppiku nam daa waxee mësta soppiku. ñu yóbbu ko Ceyeen yóbbu ko Gànnaar ñëw yóbbu ko Njaareem te message am tey la gën a jàll. kon loolu kenn ku ne war nga koo wane sax ci principe yu wóor yoo xam ne ni doo ragal ku dul yàlla. moo tax mu ne ko ginnaaw sanc naa dëkk bi nag ñëw naa ragaluma ku dul yow. wa inna nii yaa barru yaa karimu daa'in wa an shukrika laa arimu. wa inna nii te naka man sëñ Tuubaa yaa barru yow yàlla mi aji baax yaa karimu yow yàlla mi aji tedd daa'in aji ñaan laa waaye nag wala arimu du ma dagg du ma deñ an shukrika walif de la sant. ñaar yu am solo ngi yoo xam ne sëñ Tuubaa ngànnaayam la muy ñaan ak sant yàlla. ñaan ak sant yàlla kenn ku ne war nga ko ci roy loo man di dugg lu man di doon nga jiital ñaan te xam ne loo am suñ borooma la ko may nga sant ko ci.
waaye ñaari tur yàlla yi mu jëfandikoo mu ne albarru ak alkarim alkarim leeraloon nañ ko léegi waaye albarru buñ ko waxee mooy ki nga xam ne jaamam ñi nekk ci suuf ak asamaan sépp da leen defal lu baax da leen defal lu baax kooku mooy albar nga xam ne day dimbaleb jaamam di ko aar di ko baal lépp lu mu def ci lu néew mu nangu ko dolli ko nga xam ne daal lu baaxam jaamam ñépp ca xaj kooku mooy albar kon kooku nag lay waxal naan ko yow laay ñaan ndax alkarim moom boo ko ñëwoon sax mu jox la mu ne ko yow mii nag laay ñaan waaye nag duma denc di la sant duma denc di la sant mooy liñ naan dawaamu shukri saxoo sant loolu moom Sëñ Tuubaa da koy wax lu bari ci xasidaam yi loolu kañ munzu jazabta nii diiru ba nga ma bijjee ilayka jëm ci yow yaa muin yow aji dimbalee ji diiru ba nga ma xëccee jëm ci yow inaayatan ci ak sonne muy ak jagle min ka gu tukkee ci yow ilaya gu jëm ci man lu tax nga def ko li toyin ngir nga dimbale ma aljazbu ci tasawuf maanaam xeetu xaal la boo xam ne nii xol bi du xam li xew ci mbir mbindeef yi nga xam day jokkaloog waa kaw loolu xeetu xaal la danañ ci gën a ñëw jës bu suñ borom moo lay xëccal boppam jëm ci péyam ba ak jagle la nga xam da lay xëccal boppam loolu ñuy jës bu waneen ba yu dana ko gën a leeral fa xumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka fa xumtu ma jóg man Sëñ Tuubaa majzuban di ku ñu bijj ilayka jëm ci yow minka tukkee ci yow bi ka dimbalikoo ci yow alayka sukkandiku ci yow wa raditu gërëm naa xanka ci yow boo demee Cheikh Ahmadu Zarruq mi nga xam ne sëriñ bi dana ci tegtaloo lu bari ma ngay wax ne majzub mooy koo xam ne nii dañ koo jël yóbbu ko ca pays ba nga xam ne jëru ci escalier yi fi ñu war a jaar jaaru fa suñ boroom ko xëcc ci ak jagleem rek xëcc ko boo xoolee sëriñ bi ci ak jagle la ndax boo xoolee situation yi mu jaar yëpp da ngay xam ne kii moom yàlla bàyyi woon na ko xel moo tax mu ne hinaayatan ci ak jagle bu dee as-saalik kii sóobu nag mooy ki nga xam ne dafa àgg ca pays suñ borom ba waaye dafa jaar ci escalier yi ñu yar ko jaaree ci tërbiya ba mu àgg nga xam ne kii sóobu moom day aaje ku ko gindi muy dox ci yoon wi waaye bu dee majzub moom mën naa bañ a aaje sax ku koy tërbiye suñ boroom moom moo ko xëcc noonu rek am na koo xam sax majzub saalik la sóobu na waaye suñ boroom teew da koo xëcc lu mel ne Uwaysul Xarani mi nga xam ne liñ naan yoonu mat wilaaya gu mat sëkk da koo taxañ te dëjiwut ak yonent sallallahu alayhi wasallam pourtant saaba la dëjiwut ak yonent sallallahu alayhi wasallam ni mu doon def saaba yi mu yar leen waaye moom suñ borom moo ko jësbul boppam ba yonent sallallahu alayhi wasallam mujj di wax ne na ngeen ko ñaanloo kon ki nga xam ne saalik la day sóobu moom yoonu gaa yi da koy dog day jaar ci yoon wi di jihaatanteeg bakkanam di tàggat bakkanam ñu koy yar
looloo tax ki nga xam dafa sóobu yoonu yàlla kooku niñ koy wooye dañ naan kooku ab murid la dafa am lu mu bëgg. waaye bu dee majzub ki nga xam suñ borom moo ko xëcc mu jëm ci moom nga xam jéeru ci yoon wi gaa yi jaar kooku la ñuy wax muraad yàlla moom moo ko bëggal boppam. loolu mooy seen tàqale. moo tax sëriñ bi wane ne suñ borom da koo jësbu waaye suñ moom dafa wuuteeg ñooñu dafa jësbu dañ koo jësbu waaye teewut dafa jaar ci yoon wi. kon loolu force ba day màgg jaar ci yoon wi nga war a jaar ñu tërbiye la waaye teewut suñ borom jësbul la boppam. loolu tax mu ne fa xumtu majzuban ilayka dañ maa jësbu ma jëm ci yow waaye jógewaat ci yow sukkandikoo ci yow waaye lépp ma wakkirlu ci yow. kon jësboom moo gën a foor. kon xeetu jësbu bii lañ jësbu sëriñ bi. kon leeral nañ diggante lan mooy jësbu ak lan mooy majzub ak lan mooy assaalik. waaye loolu lépp nag mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka mufawwidan may aji joyal musalliman may aji jébbal ilayka jëm ci yow amri sama mbir sama lépp laa la bàyyi yow suñu borom. muhajiran mbir ma may aji gàddaay lima jëm ca la nga xam ne ladayka nekk na fa yow. la nekk fa yow moo tax may gàddaay waaye adduna taxu may gàddaay. adduna taxu may gàddaay ndax Tuubaa gi ku gisoon nam mel ay gaynde nekk fi mu tàng lool amul ndox mu ñëw fi yàlla rek la fi doon wut si ndax yàllaa ko fi andi. te gàddaay dafa nekk ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo tax aaya bañ waxoon ca ginnaaw ca tàmbali tarjumaan wa may haaji fi sabilillahi yajid fi lardi muraaxaman kasiran wa saxatan. muraaxam sax firima war nañ koo dabaatal fii muraaxam mooy ab làqukaay li ñu naan mazhab wa marhab wa mahrab wa multaja loolu lay firi muraaxam kon yajid dana fekk fi lardi muraaxaman ab làqukaay kon loolu dañ koy dabaatale firi mañ ko firi woon ca tarjumaan ja. kon xam naa dañ koy yemale fii mu nekk suñ ñetteelu xaaj ci xasiidab sëñ Tuubaa bi tudd Matlabul Fawzayni ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor jërë ngeen jëf. Tuuba summa Daaru Salaami